asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen mbokki jullit yi noo ngi yeesal sunu nuyoo ci yéen te di leen ndokkeel ci bis bii te di leen baalu xaq te di leen ko baal tey dellu di yeesal ak a feddali ne ay jaami yàlla lañu yoo xam ne duñu ko bokkaaleeg dara di seere ne sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam it jaamu yàlla la tey ndawam. ginnaaw loolu nag noo ngi sant suñu borom bu baax ci xéewalam yu yaatu yi te bokk na ci xéewal yooyee weeru ramadaan yi ñu génn démb muy weer woo xam ne li gën ci li ab jullit di sàkku mën na ko ci amee muy ak ragal yàlla, ndax moom suñu borom day moo wax ne wa tazawwadu fa inna xayra zaad taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. ni ngeen wut ab yóbbal ngir ëllëg te yóbbal bi gën ci yóbbal yi mooy ak ragal yàlla, kon ni ngeen ma ragal yéen ñi am xel. dellu waxaat ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla farataaleef na koor ci yéen ni ko ñu ko farataalee woon ci ñi leen jiitu woon ndax ngeen ragal yàlla. kon nag ginnaaw bi ñu suñu borom may wér ba ñu mën a woor weer yi bu ñu ko santaanee suñu kem kàttan ci ñàkk a lekk ci bëccëg yi ak fegu ci bànneex yi ak di ci jàng alquran ak di ci taxaw ci guddi yi di naafila ak di ci dimbalante ci suñu biir ci li mu wërsëgalee, war nañoo sant yàlla bu wér te rafet njort ci ne ñoo ngi ci yoonu ragal yàlla. dañu gën a góorgóorlu ci ndigal yàlla yi te di ko saxal, ndax ak jaamu yàlla moom li feeg nit kee ngi dund mu di ko war. ndax suñu borom moo wax ne wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqiin. jël jaamu sa borom ba keroog ngay faatu. jaamu yàlla yooyu nag yi ci gën a fës mooy ponki lislaam yi, kon ñu gën a fonkaat julli juróom yi te di leen def ci seen waxtu te di ko defee ci mbooloo ya bu ngant amut. ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne as-salaatu imaadu diin man aqaamaha faqad aqaama diin wa man tarakaha faqad hadama diin. nee na julli day mooy kennul diine, ku ko taxawal nga diine, waaye ku ko bàyyi it yaa mabbu diine. te mas naa toog ak lenn ci saxaaba yi laaj leen ni leen yéen ñi toog nii dama bëgg rek ngeen wax ma su fekkonte ni kenn ku ne ci yéen ak dex dafa nekk ci buntu këram saa yu xëyee sangu ci juróomi yoon ndax aw yaram moom dana dese dara ci ay tilim tilim. ñu ne ko déedéet, mu ni leen julli juróom noonu la mel. di soññaat suñu bopp it di leen soññ ñu gën a fonkaat koor bu baax a baax, moo xam kooru ngàtt nga la moo xam kooru farata la. ndax jëlee nañ ci Abi Hurayra mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom di wax na ci xadiisul xudsi yi ne bépp jëfi doomu aadama bu man di doon doomu aadama bi moo ko moom ba mu des koor. nee na koor de man yàlla maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. mu ne te koor nag pakk la, maanaam kaaraange la ci sawara. bu fekkee kenn ci yéen dafa woor na fexe ba bu mu nekk di def ay caaxaan wala mu wax yu amul njariñ. su ko nit dee ŋàññi wala mu koy xeex ak moom sax na ko xamal ne ko damaa woor. ne man sama borom di maa ngi wàcc sama jëmm ji nga xam ne bakkanu Seydina Muhammad nii ci sama loxo la nekk. xetu gémmiñu ku woor moo gën a neex fi man xetu mis bi. te ku woor ku ne da nga am ñaari mbégte mu njëkk mi mooy soo dogee da nga am mbégte ci mën ngaa jëfandikoo lépp lu dagan ci yow, waaye saa yoo dajeeg sa borom it da nga dajeeg meneen mbégte, ndax suñu borom buy fay même toll lay fay. te yonente bi waxoon na ne fil jannati thamaaniyatu abwaabin fiiha baabun yusamma ar-rayyaan laa yadxuluhu illa as-saa'imuun. ñaan àjjana day juróom-ñetti bunt la, am na ci bunt yooyee bunt bu ñuy tuddee ar-rayyaan, te bunt boobee ñi daan woor rek ñoo ci awee. waxaat na it ne man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaba xufira lahu maa taqaddama min dambi. ku woor weeru koor ngir gëm yàlla ak sàkku tiyaaba ñu jéggal la sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj. ñu gën a bàyyiwaat xelit ci azaka bu baax a baax ci képp ku mu war.
ndax suñu borom nee na inna alladina amanu wa amilu salihati wa aqamu salata wa atawu zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. nee na ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla di jëf ju yiw di taxawal julli na mu waree di joxe asaka ñoom day seen yoon maa nga ci seen borom mu dencal leen te bu yowmal xiyaamee mu lenn lu ñu ragal wala lu ñu jàpp. ñu gën a bàyyi xel ci aj màkka ci képp ko man benn yoon ci sa dund ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne alxajjul mabruur laysa lahu jazaau illa aljanna. nee na aj bu ñu nangu de dara du ak payam lu muy aljanna. kon diine jii di diine lislaam léppam xéewal la léppam yërmande la. li des rek kay mooy ñu gën a góorgóorlu te yàlla tax. bisu korite bii nag bisu feet la ci jullit ñi. feet bi nag li ci war a jiitu mooy defar xol yi te mooy raxas mbooleem tilim tilim yi ak xeeti mbañeel yi ak iñaan bi ak iñaanante yi ak ñàkk yéenante jàmm bi ak tongonte gi. ngir yonente bi wax na ni laa yaxillu li muslimin ay yahdura aqaahu fawqa thalaasin. du dagan ci benn jullit muy tongu maanaam mere ak a jàmm mbokkum jullitam lu ëpp ñetti fan. waxaat na it ne fa man hajara fawqa thalaasin fa maata daxala naara. ku tongu sa mbokkum jullit lu ëpp ñetti fan faatu ca noonee neen da nga dugg sawara. waxaat na ba tey ne man hajara aqaahu sanatan fa huwa ka safki damihi. ku tongu sa mbokkum jullit am at nee na yaa ngi mel ne ku tuur deretam maanaam yaa ko rey. te ñu jéem a meloo nag melo yu tedd ngay jikko yi te bokk na ci kersa suñu diggante ak suñu borom waaye kersa suñu diggante ak suñu moroomi jaam. ndax suñu borom day kenn ku ne xam nga li ma defal ci ay xéewal kon war nga am kersa di def lu ko naqari. bokk na ci tedd ngay jikko yooyu it di sàmm kóolute ba day sàmm kóolute suñu digganteeg suñu borom ak suñu digganteeg jaamu yàlla yi. ndax suñu borom day moo ñu dénk suñu juróom-ñaari cër yii kon nag dañ ko sàmm ba duñ ci def lenn lu ko naqari. suñu digganteeg suñu moroomi jaam yi it lépp lu ñu waaye wóolu ba dénk ñu ko moo xam ay wax la moo xam alal la nañu ko sàmm ba delluwaat ko nañu ko dénke woon. bokk na ci tedd ngay jikko yi fexe bay wax dëgg ndax wax dëgg lu am solo ci ab jullit. ndax Sëriñ Tuubaa wax na ni ngeen metti ni ko fen ndax nee na fen day saa yu génnee ci gémmiñu borom day yéeg ba àgg aras. daal di wax ne man de aw fen laa woo xam ne diw sàngam doomi diw moo ma fen. daal lay ñaanal yàlla ne yàlla nga rëbb ci ma fen yii te ñaanam googu suñu borom daf koy nangu. digal malaaka yi ñoom ñëpp ñu lay rëbb wax malaaka mi bind ne ko bindal diw mi fen wi juróom-ñaar fukki ñaawteef yoo xam ne wenn ñaawteef fu ci nekk dana toll ne daju Uhud. kon loolu lu ma tax mooy tandiku la. bokk na ci tedd ngay jikko it muy di muñ suñ diggante ak jaamu yàlla yi ndax ku ne xam ne bakkan bëggut ak topp. kon faaw ñu muñ jaamu yàlla yi di leen def ni ko suñu borom santaane. di muñ suñu diggante ak doomu aadama yi ci liñ ñuy teg ku wax muñ nag wax lu metti waaye nag loolu ci jikko yu baax yi la bokk ndax suñu borom nee na mi ngi ànd ak way muñ yi. bokk na ci jikko yu baax yooyu mooy di sàmm suñu ay làmmiñ bañ cee génne lenn lu ñaaw wala lenn lu yàq ay diggante wala lenn lu jaxas ay nit. bokk na ci tedd ngay jikko yi it mooy fexe ba teraanga ak njëkk yi nga xam ne suñu moroomu jaam yi ñu ngi koy jëfalanteeg ñun ci lu baax ñu bañ rek ne dañ koo yeyoo mënuñu koo ñàkk a jox waaye nañ leen koy delloo di ko fayante. bokk na ci jikko yu baax yooyu ba tey di jéggale. ku ne jéggal nag wax tooñ ndax suñu borom nee na ku ñu tooñ nga mun te jéggale yow day sak pay maa ko yor. bokk na ci jikko yu baax yooyu it doylu. adduna suñu borom sàkku fi doylu la fi sàkk kon yàlla ñu yàlla defal ak doylu. bokk na ci tedd ngay jikko yooyu it maandu. lu bari lu yàqu ci jamono jii ñàkk maandu moo ko waral te suñu borom nee na man maa digle maandu ak ko rafetal. kon ñu gën a góorgóorlu ci ak maandu ak itamit di dimbalante waaye nag ci lu baax ak ragal yàlla te bañ di dimbalante ci ak mooy yàlla ak di yërëmante ak suñu ay dëkkandoo ndax dëkkandoo yi moom balaa ngaa gis kenn ñoom nga njëkk gis ci lu mën di xew. ak it di sant yàlla ci ay xéewalam waaye sant suñu moroom jaam yi ci di dox suñu diggante ci ay xéewal ak itamit di jokk ak bokk. tàmbalee jokk bokk gi nag ci suñuy waajur ci di leen defal lu rafet
bañ leen di gëdd bañ leen di jëppi di leen wax wax du nooy te tedd te loo lu ñu am ñu bokk ko ak ñoom tey jéem a dabu seen ngërëm lu ñu mën ak jokk suñu ay jegeñaale ci di siyaaranteeg ñoom ak di leen nemeku ak di leen jàppale ci seen yitte te bañ koo aj rek ci ku ma seet si du ma la seet si ku ma yëgut du ma la yëg dañu koy def ngir yàlla te yàlla rek tax dañu bañ di toppante ci yu mel noonu dañu gën a bàyyi xel bu baax ci way tawat yi ak way ñàkk yi dañu xam ne ñoom de ci ñun lañ bokk te defaluñu yàlla lu tax mu xañ leen alal jox ñu ko defaluñu ko it lu tax mu teg leen ak wéral na kon nag nañu leen di jege di waxtaan ak ñoom di leen dëfal di leen dimbali lu ñu mën ci suñu alal xañ na loolu dina woyofal seenu ñàkk ak seeni tawat di soññ it waajur yi ñu gën a góorgóorlu ci yar njaboot bi ci jàngal leen te yar leen yarub diine te sàmm leen ndax kat am na ñu bëgg lool ak njaboot te suñu boroom joxu leen ko kon nag ñi ko yàlla jox nañu sàmm ak yàlla ji ci ñoom te ñu bàyyi xel ci li yonente bi waxoon ne kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'iyatihi mu ne kenn ku ne ci yéen de ab sàmm nga te kenn ku ne yaay responsable ci ña nga doon sàmm te bu ëllëgee des na la ko laaj yéen ndaw ñi it na ngeen gën a góorgóorlu ndax yéen de yéen a yaakaari diine ji di yaakaari réew mi kon nag na ngeen yittewoo xam-xam yi leen di amal njariñ tey ak ëllëg te sax ci jub te nangoo liggéey te bañ a wuyu ku leen di woo ci lu dul yii su ngeen ko defee de da ngeen noppal seen bopp noppal seeni waajur noppal seeni kilifa ñu fàttalee it lenn ci sunnee bis bii ak i tegginam ndax jaadu na ci ab jullit lépp lu muy def muy fexe ba di ko dëppale ak ni ko lislaam diglee bokk na ci yooyee bala ngaa xëy di julli ji nga mos dara te nga sangu sol sa yére yu bees boo ko amee da ngay wax allahu akbar boo jógee sa kër ba ngay ñëw ca jullikaay ba imaam di ñëw te ku ko man it booy julli si bu dee fi ngay jógee soriwut nga dox ak say tànk bañ a war dara lu may dangaa am ngànt te boo jullee ba noppi it booy ñibbi nga jaar ci waneen yoon bu bokkut ak ba nga jaaroon ba ngay ñëw te ku ñëw fekk ñu julli ba noppi it mën nga koo julli yow dong ñu bàyyi xel ci asakay muurum koor kuy ab jullit ku ne war na la moo xam ngay góor wala ngay jigéen ngay mag wala ngay ndaw kenn ku ne yaa ko war a génneel sa bopp ak képp koo xam ne yaa ko war a dundal mel ne say soxna ak sa doom yu góor ba keroog ñuy nekk ñu kàllaf te mën a liggéey ak say doom yu jigéen ba keroog ñuy mat a am borom kër dañ leen jox seen borom kër ak sa ñaari waajur bu fekkee dañoo ñàkk mu toll ci nag ci ñaari kilo ak genn wàll ci li ñu ëppee dunde ci fi nga nekk ñu war koo génne nag ci bi weer yu feeñee démb ak njëkk ñu julli gii ku ko mënul ci waxtu woowee saa yoo ko mënee rek baax na waaye ñu fexe ba def ko ci waxtu woowu moo gën ngir li yonente bi waxoon dañ jële ko ci Ibnu Abbas mu ne farada rasulullahi zakat al fitri tuhratan lis saa'imi min al laghwi war rafath wa tughmatan lil masakin man addaaha qabla salaati fa hiya zakatun maqbula wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat yonente bi dafa waxoon ne asakay muurum koor lay warugar la ngir laabal aji woor ji ci mboolem xeetu caaxaan goo xam def na ko ci bëccëgu weeru koor waaye it ak ngir jox xéewal defal xéewal miskiin yi ba bis boobu duñ génn dem di sonal kenn ci am laaj ñu am lu leen doy sëkk ci bis boobu nee na ku ko joxee njëkk ñuy julli gii nag xamal ne yow def nga asakay muurum koor mu ñu nangu waaye koo xam ne ngaa bàyyi ba ñu julli ba noppi nga doog ko joxee ab sarax la rek mel na sarax ji des ñu jeexal suñuy kàddu rek ci ñu gën a boole suñu bopp ci dëgg te maytan ak tàqalikoo ak juyeeloo ndax ñun ñëpp ay jullit lañu ndax suñu boroom moo wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu na ngeen moy ci buumu yàlla bi te bu leen tàqalikoo kon yàlla nañu yàlla boole suñuy xol te jéggal ñu suñuy bakkaar te nangul ñu mbooleem lu ñu ko jaamu ci weer yii ak li ko jiitu te ñu fekk waat ay at yu bëree bëri te ànd ak xéewal ak bu wér
ak mucc ak sutura ak jàmm te yërëmal ñu sunu way dawlu yi te jéggal leen te yàggal fi sunu kilifay diine yi ak sunu kilifay aada yi te may leen ak wér te may leen jàmm ci barkeb sëriñ bi ci barkeb sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf